أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور فكرتي وقلبي أرشدا وليهب سلامة وعافية وجل حياتي حياة سابعة هدى لساني وهدى تفكري. ربي زدني علما وارزقني فهما. mbokki daara jëf jël asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jàmm. delsi nañu beneen yoon ci seen jataayu xidmatul xatim ñu di ko amal alxames yu nekk ci waxtu wi. noo ngi ziyaara mboolem kuy topp jotaay bi di ñaanal sunu xalifa Cheikh Mountakha sunu borom doolee guddal aw fanam te yokk wér mboolem ay ak mboolem ay rakkam. noonu la ñuy ñaanalee sëñ Wur Mbenda Fall sunu borom doolee guddal fanam te yokk wér ak mboolem ay rakkam. di ziyaara bépp kilifa diine di ñaan suñu boroom way tawati yal na yàlla saafara leen, way faati yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen. di ziyaare mboolem kuy topp jataay bi di wax ni noo ngi ci Masaalikul Jinaan toll ci baabul awal fi xalq. dooroon nañ ko ba tollu woon fi sëriñ bi di jàngale lu aju ci wàllu seytaane ak yàqal gi mu mën a yàqal mbindeef mi te mu toll woon fi mu ko doon nuruulee akub xaj. wax ni seytaane mi ngi mel ni xaj rek. nit ki dafa war saa su nekk muy delloo maanaam xeex bëri gi muy bëri seytaane. maanaam li bëgg wax mooy seytaane di dul deñ di yàqal doomu aadama bi. léegi nag doomu aadama yi di bëri ak moom nee na loolu dum xel moom la nuruule woon akub xaj. kon li dim xel mooy wax borom xaj bi mu tiib xajam mu gën ngay fàqu yat ni da ngay jéem a bëree borom xaj bi da ngay jéem a bëree xaj bi ndax loolu kat mun naa am gàcce doom la lay dil. waaye li dim xel te di yeewute mooy nga delloo ko suñu borom. kon seytaane soo bëggee mucc ci moom da ngay doxale digganteem sa diggante ak moom nga doxale fa suñu borom. mu mel ne am na ku ñu signalé ni bu ñu tolloo ci li annahu mugharibun fi kulli aynin wala yusaaliu wala huwa yaliinu dañ caa waroon a teg ni wa kullama sayartuhu sarian qaama ilayka bil adha sarian wala lahu zu'd ziwal mu'araba li kulli aabidin bila mujanaba. nu tëb ko dem ci ya'muru bi tarki suma indaman amruhu bi ajalin li kay yu'al. kon dañoo tëboon ñaari bayit yooyu daan ci ñëw suñ ko firee boole kook suñu bind bu yees incha allah. su ko defee bunt bi day bunt bu am solo moo xam ni moom sëriñ bi léeg-léeg dina ko faral tënkee nashadu. nuun gi mooy nafsu, siin gi mooy seytaan, xaa gi mooy hawa, deel gi mooy dunya. toll nag ci siin gi muy seytaan ndax seytaane kat jëmm la joo xam ni ju mën a dox ci diggante jaam bi la ak boroomam ngir noonoo gu tar gi am ci digganteem ak doomu aadama bi. noonoo go gi nag lu yàgg la. mi ngi tàmbalee rekk ci digganteem ak suñu maam aadama alayhi salaam keroog ba ko suñu boroom ne sujjóotalal aadama. Iblis lànk ni ko mukk duma sujjóotal aadama mukk ndax kii man maa ko gën. ana xayrun minhu xalaatani min naar wa xalaatahu min tiin. maa ko gën ndax man danga ma bind ci sawara moom nga bind ko ci ban. te bankat mbokk yi mu lëndëm la sawara leer la. kon man maa ko gën duma ko sujjóotal. bis boobee la ko subhaanahu wa taala dàq ci yërmandeem ni ko fa'aruj minha
fa innaka rajimun dàq naa ci sama yërmande bis nikk tey ku ñu rëbb nga. moo tax rajim dafa bokk ci turu seytaan mooy ku ñu dàq ci yërmande. noonu ko tar goo gi nga xam ne amoon na ci diggante iblis ak suñu maam aadama alayhi salaam moo rogalaat ba ci doomu aadama bi. ndax iblis kat mbokk yi bis boobu dafa tëkkoonteeg suñu boroom xamal ko ni ko doonte sawara laa jëm de waaye sa jaam ñu bare bari danaa leen màngaale yóbbu leen sawara soosee mu jëm. li am ba am mooy nag ma fi bàyyi te bàyyi ma ak ñoom rek. qaala rabbi fanzirni ilaa yawmi yub'asuun. kon yàlla nag ma fi bàyyi soo ma fi bàyyee ñoom ñëpp danaa leen yóbbu sawara ba mu des sa jaam ñi nga xam ni dañuy sell. kon noonu la goo xam ni gu taratar la. moo tax iblis du insister du yokkat mukk ci jàddal ab jaamu yàlla ba daanee ko ci mbugalum yàlla. kon da nga wattandiku iblis te xam ni sab noon la. moom dongala alquran wax ni inna seytaana aduwwun lakum fatta'isu adwa. iblis seytaane moom yi seen noon la da ngeen ko jàppe seenum noon. aduwwun mubiin noon bu leer naññi la. kon jur ngeen diw sama noon la waaye seytaane mooy sab noon. kon kooku mooy seytaane bi ñuy toll nag ci waxoon ni loolu mooy ba wéet yi nga xam ne dañ ko fàtte woon firi ñu firi ko mooy wa kullama sayartoo mooy saa soo ko songee ba nërmeel ko shari'an ci lu gaaw nee na xaama day jóg ilayka jëm ci yow bila azan bila asan ci lu dul lor shari'an ci lu gaaw a gaaw nag nee na soo ko songee ba nërmeel ko nee na moom dafay jug ci lu gaaw jëm ci yow. te it moom saytaane moom day wala la ko dara ñeelu ko nag soxlun benn soxla amut seen soxla siwa mu aaraba lu dul jëflante ak yow képp nag li kulli aabidin ñeel jëpp aji jaamu yàlla bila mu jaanaba ci lu dul muy maanaam mu jaanaba ci maanaam mu jaanaba yu firi ak wàll wala ak wet bi maanaam moom seytaane amut soxla maanaam amut soxla ci kenn lu dul ni moom xam nga nit ki dafay xëy di liggéey di toppatoo ay jaamu yàllaam di xëy di toppatoo njabootam waxtu wu jot ma nga ca lam war a nekk. seytaan nag amut maanaam amul yitte jooju. moom génn yitte rek la mooy yitte ji mu am mooy nit ki dem sawara képp mooy yitteem. kon moom amul soxla ci dara lu dul doomu aadama bi dem sawara képp. kon bayit yooyu moom la tëboon ndax kat xam nga ni iblis moomu tëkk woon wax naa ci ginnaaw ne la daa tëkk woon suñ borom ni doomu aadama yëpp danaa leen yóbbu sawara. waaw kon doomu aadama bi iblis su xamee ni su jëfee lii ba am wax lii doomu aadama bi jàdd loolu moom mooy doon yitteem. kon loolu moom lañu tëboon. xanaa dañ cay barastikuwaale rek firiwaale li annahu kalbun alayka fallata mawlaaka fasta'is bihi fa in tugaariba bila isti'aanahu bihi tadra bi zaaka za ihaana fa rubbama taqirruhu wa ya'irruka in kuntuma wa'ada kama wa yatribu hasbuka mastahara fi nususi min zanihi ma'al fata bi shari'an. kon xam naa koy bu jéema doore foofu def naa firi woon nañ ko waaye dama bëgg mu lënkaloo ak ñu ngi jégglu bu baax bu baax a baax dañoo xaw a tawat su ko defee dañoo bëgg rek mu lënkaloo ak suñu bayit yooyu nga xam moom lañ doon firi ak loolu nga xam ni wax nañ ko ci os seytaan. kon nag moom seytaane moom saa su ne daf lay
dafay bëri ak yow maanaam day bëri ak yow bëri boo xam ni du tekki ngemba mukk lu dul ni yow daf laa daaneel moom seytaane moom loo tax sëriñ bi wax ne li annahu moom seytaane kalbun ab xaj la salata xiirtal na ko mawlaaka sa borom fastain kon na ngay dimbandikoo bii ci moom yàlla laa taalatan bul juum mu ne su fekkente ni seytaan yi daf laa dikkal di jax-jaxal sam xel na nga tudd yàlla lu bare bari loolu du ko mën a fekk de li nga koy tudde mooy deel teewlu maanaay ci sa xol di ko settantal di seewlu mag yàlla gi ci sa xol ànd ak loolu yépp itam ngay ñaan yàlla mu musal la ci moom di wax a'uuzu billahi minash saytaani rajim loolu yi soo ko defee saa borom dina la musal ci moom musal la ci ay pexe yu màgg ndax seytaane du dara lu dul ab xaj boo xam ni saa borom moo ko xiirtal ci sa kaw te ki ko xiirtal ci sa kaw wax naa la ni la mooy suñu borom kon da ngay ñaan suñu borom mu tiib xajam comme ab xaj la boo xam ni dañ koo xiirtal ci sa kaw da ngay wax yàlla mi moo xajam mu téye xajam rek bu ko defee yow nga mujj waaye dum xel ngay jàmmaarloo xaj bi naan damay jéem a xeex ak moom ci samay pexey bopp déedéet loolu nag moo tax seytaane ab jaamub yàlla la soo bëggee saa borom musal li ci moom deel muslu ci yàlla tey bari tudd yàlla ndax wala wu tasawuf sax dañuy wax ni misaalum xol lañ ko jël dafay mel ni ak ndawal seytaane mel ni ab xaj tur yàlla mel ni aw yet su fekkente ni ndawal gi danga ko tiim gàddu saw yet xaj bi du ko jege mukk ndax yet waa tax waaye su fekkente danga faa wàcc ndawal ga te yoroo aw yet yoroo dara wàcc fa ndawal ga xaj bi bu ñëwee daf koy day song ndawal gi kon xaj gi mooy seytaane day songu sa xol su fekkente ni nag yaa ngi bari tur yàlla ci saw làmmañ te di ko teewlu ci sa xol dafay mel ni ndawal gi dangaa yor aw yet tiim ko rek xaj bi du ko jege mukk kon soo bëggee sa xol mucc ci ak laab di mucc ci seytaane da nga bari tudd yàlla ala bi zikrillahi tatma'innul qulub kon noonu la ñuy jëflante ak seytaane kon mbokk yi kooku mooy seytaane ak yàqal gi mu mën a yàqal jaam bi dëddu jëm ci boromam kon seytaane ab xaj la boo xam ni ñu ngi jégalu baax nag suñu boroom moo ko xiirtal ci sunu kaw moo ko xabtal ci sunu kaw kon soo bëggee mucc ci xaj bi da nga ñaan boroom xaj bi mu téeb xajam mbokk yi su ko defee kon sëriñ bi teg ci ni fa in tuxaariboo bila isti'aanatin bi tasribo wala tajir sëriñ bi wax ni fa in tuxaariboo ndeem yaa ngi xare ak moom bila isti'aanatin ci lu dul sàkkoo dimbanikoo bi ci yàlla tasir kon danga mujj bisaaka ca loolee saa ihanatin di boroom ak doye dal sa bopp wala di boroom yépp du sa bopp ñu ngi jégalu de fa rubbama taqirruhu bariwaana nga xeeb ko ya'irru katamu cor la in kuntuma ndéem nekk ngeen yéen ñaar waadakuma di wéet yéen ñaar képp wa yuspiruka tam la yàlla mu ni bu fekkente ni da nga fee bàyyi yàlla ni da ngay jéem a jàmmarloog seytaane ci say pexey bopp te sàkku ci suñu borom mu dimbali la kon de da nga mujj doyadal sa bopp da nga mujj toroxal sa bopp da nga mujj yablu sa bopp ndax seytaane moom yi day mbër la moo xam ne ku suñu borom doxul sa diggante moom mën na la toroxal kon bàyyi fi yàlla ni da ngay jéem a jàmmarloog seytaan ci sa pexey bopp yàpp la sa bopp la ak doyadal sa bopp ndax bari waa na nga xeeb ko ba daw songu ko mu cor la jaasi nga rot fi suuf mu nërmel la alak la kon lii xel dëgg-dëgg mooy da ngay sàkk ci sa boroom mu dimbali la mu musal la ci seytaane mu ne xasbuka te war na laa doy sëkk nag maa la nga xam ni
izdaara siiw na fi nusuusi ca Yaxya mooy nettali ba misani ci mbirum mooy mbirum maal fata ànd ak camsa biir siis moo te mooy biir siis mbirum seytaane moom yi nag war na laa doy sëkk ci nettali bii ñu lay bëgg a nettali mooy jëflante gëmu jëflante woon ak jaamukatu yàlla bu baax boobu tuddi woon biir siis na ko seytaane def ak fam ko jaar ba yàqal ko war na laa doy sëkk suñ la ko nettalee moo tax mu ni biir siis ay mbiram téere yi not nettali na ko boroom xam-xam yi nettali nañ ko xistaam yaakaar naa ni boo demee ca tafsiru Ibn Kasir nettali na ko boo ab jaamu yàlla la boo xam ni moom biir siis moomu dafa demoon ca àll ba ngir dëkk fa ngir mën faa wéetal suñu borom jaam fa yàlla jaamu yàlla bu sell taxoon mu dog digganteem ak nit ñi gàddaay dem ca àll ba dëkk fa ngir ak jaamam gën a mën a sell ba mu fa nekkee di jaamu yàlla am jigéen joo xam ne mi ngi ci dëkk bi waaye suñu borom da ko nattoo woon muy daanu ay rab ba ko rat ya rab yee di daaneel seytaane doon jëmm ñëw ci moom ni ko am ni mbokk ya am na góor gu baax gu sell gu ne ci àll ba téegeen koo yóbbu ci moom mu ñaanal ndaw si ndax mu wér su ko defee mbokk yi jël ko yóbbu ko ci jaamukatu yàlla boobu bii di biir siis mu ñaanal ko suñu boroom te waxoon na la moom lu mu ñaan yàlla yàlla may ko mu ñaanal ko yàlla mu tane ñu delloo si waat ko ab diir nag la ko daan daaneelaat ko nu fabaat ko weneen yoon yóbbuwaat ko ci jëmm joojee mu ñaanalaat ko mu tane ñu delloo si waat ko ci dëkk bi la ko daan daaneelati ko nu jëlaat ko yóbbuwaat ko ca jëmm jooji di biir siis mu ñaanalaat ko mu tane bi mu delsee nag di daanawaat seytaane def ci seenu xel ni leen waaw kii ginnaaw li mu koy daaneel jege na waaw ti ngeen koo far bàyyeek moom mu di ko ñaanal rek defe naa loolu gën a gaaw de mbokk yi ni waaw loolu de moo gën a baax ñu ni kon nañ ko jël yóbbu ko bàyyi ko fa ban ko fa bàyyee seytaane di mënee góor gi di mënee biir siis di mënee biir siis di jax-jaxam am xelam ba di ko xirtal ci ndaw si ba biir siis moom yi mujje tëddee ndaw si jaxasoo ak moom ba mu jële ca ëmb mu ne waaw pexamatul moom mu ne man de ñii ma mel ci dëkk bii nit ñu warmaal la te xam nga ni lii de suñu ko yëgee dana doon gàcce lool ci man seytaan def ci xelam loolu mun ko kon rayal ndaw si gas bu mu xóot nga suul ko loolu yi ko seytaane digal nag loolu yi la biir si mujj jëfandikoo ray na ndaw sax gas na bu mu xóot mu suul ko maasale seytaane nag delluwaat ci ay bokki ndaw si ni leen seen doom jegeen yóbbuwoon ci biir siis day mu di ko ñaanal du ngeen seete ba xam wér naa wérut ñu ñëw laaj ko góor gi ni ko faj naa ko ba mu wër day waaye saa borom da cee defub dogal ba faatu na ba ma suul ko seytaane def ci ñoom ci mbokkam yooyu seenu xel leen góor gi da koo tëddee ba mu ëmb mu rey ko suul ba mbokk yi ñëwee nag di wax ak biir ci loolu bisi di layaam yi seytaane fexe ba wan leen fa ko biir si suul noonee la mbirum biir si mujje bu mujj mu gedd diine ja xissa la boo xam ni wax naa la ñëw na ci nusus yi ñëw na ci tafsiru Ibn Kasir ñëw na ci tafsiram loolu dañ ñoom sax ñu ngi koy wooye jëm jooju ñu ngi koy tuddee Barsisa ñu ne kon kooku moom mooy ñu ngi ci jublu biir siis kooku kenn la ci ñi seytaane yàqal waaye wa sa'nu Balaama ak mbirum Balaama allasi ma nga xam ni tabaxara géeju woon na ilman ci xam-xam kafa dana doy zajran ak jàjj liman ñeel ka nga xam ni tadabbara seetantal na mu ni Balaam keneen la de ab jaamu yàlla la boo xam ni ku bari woon xam-xam la waaye seytaane mujj na dem ba yàqal ko mu ni Balaam moom mii dey boo jàngatee ay mbiram war na laa doy sëkk ak waar war na laa doy sëkk ak jàjji ndax boroom xam-xam la bu mag boo xam ni waa ngi jéggulu bu baax a baax ñu ngi koy tubb bu baax boroom xam-xam la boo xam ne bu mag a àggoon ci dayo jaamu yàlla
yàlla dogal nu yónni woon Muusa moom ci jamonoy Muusa la dajeeloon moom balaa moom mu yor woon mbaax lool àggoon na ci sax ñu wax ne bu masaan teen di jàkkaarloo ko aras ak kursi yi waaye nag bi nga xamee ni Madinatul Jabbaar ba mu fa nekkee di jaamu yàlla Seydina Muusa ñu yebal ko mu di yonente mu woowaa dëkk ba ñu bañ a tuub suñ borom digal ko mu dem xeexee ak ñoom ba nga xamee ne waa dëkk ba xam nañ ne Muusa ngi bëgg a ñëw ñu daal di dem ci Balxaam ni ko waaw yow kat loo masa ñaan sa borom mu may la ko te Muusa mii de soo seetaanee ba mu agsi danañ toroxal ñëpp kon nag ñaanal sa borom mu delloo ko gannaaw mun leen waaw kooku nan lay ñaane suñu borom mu delloo ko gannaaw te moom day fu mu jëm mi ngi ànd ak malaaka yi ñu ne ko déedéet da ngay laaj sa borom rek ba xam dana jox ndigal wala déet mu laaj boromam ni ko dama bëgg a ñaan yàlla Muusa mu ne ko Muusa kat sama yonenti la damaa ko yebal kon nag bu ko ñaan yàlla ndax yow loo ñaan ñu may la ko mu dem wax nit ña loolee ñu ne ko waa ji di mënta mucc moom naan fexe ba dajale rek xaalis bu bare bare ak neexal ko su ko defee kon dañ naan yàlla ñu dajale lu bare bare jox ko te xam nga ni mbokk yàlla saytaane la mu daal dem laajaat boromam ñu ko man daal dama bëgg a ñaan yàlla Muusa suñ borom ni sell sontu ko mu dee suwaat ni wax naa sama borom da waaye wax ma dara ñu ni ko ba mu jëkk ba de ba mu la ko naree tere dala ko tere woon waaye ginnaaw nag nee na cell kon nag jigéen na la ko mën nga koo def bu daal di tàmbali di ñaan yàlla Seydina Muusa te wax na ni moom kat lu mu ñaan yàlla bala am yàlla nang ko waaye su yëkkatee di ñaan yàlla day maanaam baat ba day soppiku di ñaan aw yiwu ñële di maanaam safaan bi jëm ci moom ba mu ko defee ay fan ñun waaw yow day lor nga ni indil mu ne li ko waral kii mënuma koo ñaan yàlla ndax kaddu gi su ma ko bëggee day wëlbati ko su ma nee yàlla na ko nangam dal day mel ni yéen laa ni neel na leen nangam dal su ko defee loola dal leen kon kooku li ciy pexe mooy nga xam ne mën nañoo fexe ba alak leen mooy ñoom xam nañ ni ci tukki la nekk gën ñoo ànd ak jigéen dañu di fexe ba muy jub sa dëkk bi ngeen génne jànq jeeg jigéen ñi ñëpp toile tertu leen su ko defee su seen xel nekk ci jigéen suñu ñaalo ak ñoom rek da di yàqule buur ba fekk am na doom jo rafet lool sax nag mun ko yow daal li ma lay sasee mooy ka ñuy wax Muusa fexeel ba njaaloo ak moom doom ji mu génnee wax na ni génn kilifa ci Banu Israil la jëkk a taseel mu bëgg a njaaloo ak moom ndaw si ñaan lànk ni ko man kay Muusa rek waaye wax ko dara jaam ñii laa demee ci Banu Israil naa laa demee ba tax ndaw sa jaaxle daal di yeble ci baayam ni ko man kat diw ku bokk ci Banu Israil nee na ñii la demee ak naa la demee téemaa njaaloo moom baayam ni ko may leen la ci ndigal jox na la ci ndigal fa mu demee ba tëdd ak moom suñ kenn ko bokk ci Banu Haaroon di ko am doole lool bett leen daal def fab xeej ba jam leen ñoom ñaar daal di yëkkati xeej ba ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ca kaw yëkkati waale leen ak xeej ba kon borom doole la mam ko defee suñu borom ci loolu yi la jaarale taawun bu leen dal muy peste feebar bu garaaw bu leen dal wax na ne juróom-ñaar junni nit faatu nañu ca ba loolu amee Balxaam ba mu jaaxlee fekk wajandu maam la amoon mu war ko di dem fi muy demee bu mu dàqee mbaam mi lànk mu daal di koy dóor ni ko waaw yow loo may dóore xanaa da nga gisul lii ci sa kanam mu xool rek gis seytaane daal di jaaxle lool wàcc daal di sujjóot daal di foofu la yàqulee am na ñu ne sax moom la alquran di wax ci suuratul Aaraaf wattu alayhim nabaa allazi aataynaa aayatinaa fansalakha minhaa fatba'ahu seytaanu wa kaana minal ghaawiin walaw shi'naa rafa'naahu bihaa walaakinnahu a'laa ilal ardi fattaba'ahu fa masaluhu kamasali kalbin in tahmil yalhas aw tatrukuhu yalhas ñu ni kon aaya boobu Balxaam la ci jublu ndax nee na watlu alayhim nabaa allazi aataynaa yow yonent bi na nga leen nettali xibaaru ka nga xam ne dañ koo joxoon kiimaan yàlla muy ismullaahil azam muy almaktuba fansalakha minhaa waaye nangu koo topp ndax toppul ndigal fatba'ahu seytaane gis nga fa ko seytaane feeñoo ci ba mu waree maama wa kaana minal ghaawiin mu daal di bokk ci ñi réer ndax dafa jëfandikoo ndigal alquran dañ ni li si ne law shi'naa rafa'naa bihaa turu yàlla wooyu sun sooboon nu yëkkatiku ndax day jëfandikal waaye nag walaakin ala di daa jéng rek bëgg àlla làdduna kon nag moom kamasali in tahmilu aw tatruku yalhas moom moo ko xaja yam moom xaj moo mbindafan yi maanaam mboolem mbindafan yi mbindafan moom mën a doom soo ko sonalee day bocci làmmoñ yi di noyyi di yalkat waaye xaj moom daf ko bindoo su sonnee ak sonnul yépp ma ngay bocci làmmoñ yi di yalkat
kon lim ci bëgg misaal foofu mooy Barham moomu soo ko waaree ak këram ci àdduna moo tax du mën a ngoo dégg waare ga ak ñàkk waare ga ñooyam ni nga xam ne xiram ci àdduna jikku la ci moom ni nga xam ne yalkat jikku la ci xaj nga xam ne waar geeg ñàkk waar gi ñooyam ci moom tembe nga xam ne xaj su sonne si sonnul ma ngay tàllal làmmañam di yalkat ñu ne kon aaya jooju moom Balxaam ibnu Baaxura la ci jublu te kooku turu yàlla la waroon woo xam ne lu mu masaan a ñaan yàlla mu may ko waaye gis na fa ko seytaane jaar ci yàlla la ko jaar moo tax mu ne ko loo baax ak loo màgg loo mën a jaam yàlla laa tax mun a bu leen wóolu makkaane seytaane ay seytaane xabla firaa ay roox yi jëkk muy tàqalikoo ak roox lil abdar yi ñeel yaram yi fekk faatoo góo bul defee ni mucc nga ci seytaane yi lan na woon ngir ndaka seytaane mooy wax day su fekkee da nga koo të sax ci jaamu yàlla ba faat da ci waxtal ma wat yi day dëkk saa seen jëm li xay yaari moo ngi ma xañ ko taata topp yàlla danoo wax ni seytaane su fekkente ni mi ngi lay jéem a yàqal ci bi nga nekkee ci ak man nee na loolu tëkku soo demee ba nekk ci sukuraat du ko tax a naagu ndax dañoo wax ni bare xaana ko nekk ci sukuraat aw mar da koy faral di dikkal su ko defee ndox mu la mën di jox du ko màndi soo suukuroon géej gi jox ko sax du ko màndi su ko defee seytaan da koy feeñoo jëmmi yaayam ba jëmmi baayam yor am ndox mu sedd guy naan ko neel ab yahudi yi la wala ab nasraani yi la su ko defee ma jox la ci sama ndox mii nga naan kon ginnaaw ba muy man la mun woon a mucc ci seytaane yi surtout bi mu demee ba tële kon nga gis ne seytaane moom suñ boroom képp moo mën a musle ci moom ndax soo demee ba tëlatoo dara mu ñëw seet li nga gën a bëgg mu di la ca xiirtal kooka ku naqari mucc la mbokk yi moo tax mu ne inni ndaka man Seexul Xadim jaaltu def na allah yàlla rabbi kay sama borom yaxulu muy diggale bay nii sama digganteeg wa baynahoo ak diggante seytaane isaa yazulu ndeem dana nam ma songu lie ñeel ma kon daal man Seexul Xadim yàlla laa doxale sama digganteeg seytaane su ma bëggee song ndax moom dong moo ci mën a musle wa minhu bokk na ci wala ñu bàyyi al xalqu boobu mooy nafsuka gi ginnaaw kon loolu moom mooy seytaane insha allahu taala ci kàttanu yàlla ak moom suñu desee tàmbalee ci wa minhu nafsuka mooy waxoon naa la siñ bi da koy faral di ko tënk ci nashadu muy nafsoog hawa ak seytaan ak dunya léegi nag nafs moo des insha allah ñëw nañ ci hawa suñ jataay ba la weesu suñ jataay bi li la doon leeral mooy as seytaan muy siin gi insha allahu taala suñ fi dajawaat ñu ñëw ci minhu nafs ñu ngi jéggu lu baax dañoo xaw a kii ñu ngi jéggu lu baax ak guddaay bi wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu